ay ca mbokk yi yeewu leen ak jàmm xibaar yi ñu fas yéene koo dóor rek lakk-lakk ba nga xamante ne si nag xewee na fële ca marché Sandaga nekk biir Ndakaaru Njaay foofee nag ca Dakar Plateau marché ba nag daal lakk-lakk bu mindi nag moo fa daal dee am gars yi sax nag nee nañu c'est pas la première fois lu ni mel nag di fa daal dee am maanaam daal dañu fay nag faral di nemmeeku yooye lakk-lakk yu ni mel la ndax kat nag ca atum 2022 lakk-lakk amoon na fa waaye nag avril 2024 bii rek ñu daal dee weesu lakk-lakk yi nag amoon na fa avril 2025 nag ñu daal dee fay nemmeekuwaat ab lakk-lakk bu nga xamante ni si ni nag am na ampleur maanaam daal lakk-lakk bu nga xamante ni si mënees nañu ni daal am na doole waaye daal la ca ñuul ca soow ma sax nag mooy daal boutique kenn ki nga xamante ni si ab commerçant la moom mi nag ay daal sax nag lay jaay gars yi xam nañ ko lool ci li nga xamante ni si nag mooy réseau social boobu di TikTok moom moomee nag daal nekkoon di commencé di def li nga xamante ni si ni nag mooy ampleur maanaam daal mu commencé woon nag di siiwa moom moomee daal lañ gis ni que nag boutique am ba daal mu ëpp li nga xamante ni si daal mooy yàqu-yàqu ca boobee lakk-lakk ba tax na nag gars yi daal fi mu ne nii nag nee nañ yëf yi mu nga ca loxol yoon ngir nag ñu daal di gën a éclaircir la nga xamante ne si ni nag moo wund boobee lakk-lakk waaye nag gars yi fi mu ne nii daal jàpp nañ nag apub sabotage la waaye am nañu jàpp ne nag ñàkk gi nekk asaka gi nga xamante ne si moom la commerçant yi nekkee moo waral lu ni mel marché yi di lakk fu mu toll waaye it am na ñu nga xamante ne si jàpp nañ ni tamit circuit électrique yi kese la fi mu ne nii daal lépp rek lu nga xamante ne si mënees nañu ko caa wax rek jëm ca wàllum nag la nga xamante ne si moo indi boobee lakk-lakk gars yi naan sabotage gars yi naan asaka gars yi naan circuit électrique wala rek ndogal gu nga xamante ne si kenn xamul nag fan la jóge luñ ci mën a wax rek ñu ngay xaarandi nag la nga xamante ne si daal moom la ca yoon nag daal dee wax ba tey sax nag bu ñu ñëwaatee fii nii nag ci Thiès kaayu benn dëkk ñaari gaara marchand ya nga xamante ne si ni nag ñoom ñooñu ñoo doon jaay ëffale nag ca marché Sam ñoom ñooñu daal ñoo dem envahir la nga xamante ne si wala fa nga xamante ne si nag mooy quartier 10e Riao 10e nag nekk rek ci boori marché bi gars yi nag fi mu toll nii xëyee nag nee nañ daal insécurité pollution sonore ak li nga xamante ne si daal mooy problème d'hygiène moom moomee nag moo leen sonal ña nga xamante ne si ni nag ñoo dëkkee ca boori 10e yooyu nag ex Riao ba tax na ñoom ñooñu nag ñu daal di jug taxaw fa seeni nag daal di takku ba dëgër daal di jàmmarloo ak ñoom parce que nag nee nañu sonn nañ seen porte parole ba sax nag moo doon wax nee na nag autorité ya ñoom ñëpp ñi nga xamante ne si ni nag ñoo ko war a yëg rek wax nañ leen ko waaye nag waxuñ ci dara nee nañ daal ñu autorité ya nga xamante ne si ni nag ñoo déplacé yooyee vendeur maanaam daal ñay jaay légumes yi ak ñay ambulant dañ leen faa nag délogé maanaam yëkkati leen fa nga xamante ne si nag foofee lañ toogoon ca wetu voie ferrée ba naka noonee nag ñoom ñooñu daal ñu daal di ñëw ba fa nga xamante ne si nag mooy musée régional bi daal di nag toog ci buntu ba daal di jàkkaarloog la nga xamante ne si nag mooy hôpital ba fi mu nii daal nee na ñoom ñooñee amatuñu jàmm amatuñu salaam ñu nga leen di tànkal ba pare nag di saltel foofu ba mu saltel loolu problème d'hygiène boobu ak la nga xamante ne si mooy tànkal googee nag di pollution sonore moo leen nag daal dee métti nee nañ nag la leen gën a métti sax nag mooy autorités yi nga xamante ne si ni daal ñu ngati ñi patt pataaral kenn waxu ci kenn yeeyu ci yàbbi ñoom ñooñu nag léeg-leen daal moo leen gën a métti ba tax na fi mu ne nii daal nee nañu nag bëgguñu fa nga xamante ne si mooy seen koñ boobu wala nag seen dëkk bii nag di Thiès kaay mel ni nag Castor wala mu mel ni nag HLM marché yi nga xamante ne si ni nag ñu nga fële nag ca Dakar kenn xamul nag lu muy ndiru ñoom ñooñu daal fi mu ne nii nee nañ nag na autorités yi daal di jógut ci li nga xamante ne si ni nag mooy ay pexe ndax nag lii nii mënuñu ko dëkkaale te nag duñu ko nangu benn yoon ba tey sax nag ci ay xibaar li nga xamante ne si ni nag mooy njëgal courant bi daal dafa mel ni nag wàññeeku nag ka doon wax sax nag mooy ministre bu la Birame Souleye Diop moom ministre Birame Souleye Diop nag mooy ministre daal bi yor li nga xamante ne si ni nag mooy wàllum énergie pétrole ak mine moom Birame Souleye nag bi ñu ko invité fële nag en vérité nekk émission bu doon daw ca rajo Sénégal ca la nag doon wax nee na daal ku kilowatt ba day nag jógee ca 117 nag ñëw ba ci nga li nga xamante ne si mooy 60 francs maanaam daal fukki dërëm yu toftal tuuti te nag day jógee li nga xamante ne si mooy 100 francs yu toftal ñëw ba ci fukki dërëm yu nga xamante ne si toftal na tuuti loolee nag lañ wax 117 francs à 60 francs CFA nee nañ loolee sax nag lan moo ko waral mooy réforme structurelle ya nga xamante ne si daal teg nañ ko en place ngir nag daal di jël li nga xamante ne si wala ña nga xamante ne si ñooy askanu ko suñu gaal daal di leen di teg nag ci condition yu nga xamante ne si ni nag day daal di mucc ayib ku ne nag daal di ca mën a gis seen bopp gars yi sax nag naan client ya ak wala ña nga xamante ne si ñooy góorgóorlu yi ñoom ñooñu nag daañu ci kontaan loolee ndax depuis lors nag ñu commencé di def li nga xamante ne si mooy exploitation pétrole beeg gaz bi ci réew mi depuis lors nag pétrole beeg gaz bi daal di ball ci réew mi rek ñëpp nag ñu ngi toog di xaarandi la nga xamante ne si nag mooy wàññeeku ci li nga xamante ne si ni nag mooy prix li nga xamante ne si mooy courant boobu njëg li nag depuis lors ñu ngay xaar nag mu daal di gën a jëm suuf ba tey sax nag ci ay xibaar doxantu fële rek jëm ca ginnaaw biti réew Kinshasa Congo la fa am nag sax mooy inondation yi daal rayagum na fa nag ñaar fukk ak ñaar ci ay nit nee nañ nag am na sax nag ñu nga xamante ne si ay xale lañu ca la nga xamante ne si ni daal mooy ndoxu taw ya moom moomee nag moo daal di dugg ca la nga xamante ne si ni nag mooy fleuve ya nekk foofee affaire yëf ya nag daal di génn ca la nga xamante ne si mooy néeg ya ñu nekk daal di dugg si ci dëkk bi maanaam daal ndox ma déplacé wu daal di leen di fekk si naka noonee nag la nga xamante ne si mooy oto yaak nit ña yëpp nag la nga xamante ne si mooy boobu musiba nag daal di koy envahir ba tax na nag ñaar fukk ak ñaar daal di nañ ca ñàkkagum seenu bakkan ñoom ñooñu daal nag nee nañ ndoxu taw ya sax nag fi mu ne nii daal day gën
gën di yéeg di gën di bari ba yëf yi nag commencé sax nag di leen jaaxal nee nañ daal fi mu ne nii nag ñi nga xamante ne si ñooy nit ñi ak li nga xamante ne si mooy oto yi sax fi mu ne nii à tout moment rek nag yëf yi mën na gën a yokk ndax ndox ma daal day gën di bëri di leen nag daal day yóbbu nee nañ nag surtout sax nag boulevard ba nga xamante ne si ni nag moo dox ca diggante ville ba ak aéroport ba yoon boobee daal fi mu ne nii nee nañ daal la fa nekk ci ndox kenn mënu laa wax nag nu mu toll te ndox ma nag dafa daal di ànd ak doole ju nga xamante ne si nii nag daal dafa jaaxal ñëpp fi mu ne nii daal ay mesures de sécurité ñoom ñooñu nag jël nañ ko ci di alerter nit ñi nag ngir nag ñu daal di bañ a aw foofee noonu ñu daal di toogandi nag nee nañ sax nag ay vol yu nga xamante ne si dafa waroon dem nag daal di nañ ko suspendre lépp lu nga xamante ne si nii nag sax gros porteur la maanaam camion yaag yëpp fi mu ne nii daal taxawloo nañ leen ñu daal di nag taxaw ngir nag ñu daal di mën a lijjanti situation bi balaa nag leneen di ci gën a yokk situation bi le nag ñoom ñooñu ñu daal di nekk d'abord waaye daal bilan provisoire ba ñu nag daal di génneegum nag 22 morts la ñu wax tey ci ay xibaar sax nag directeur exécutif d'Amnesty International fii ci suñu gaal si di Gassama la ñu koy wax sax moom moomee nag jug na di wax la nga xamante ne si ni daal mooy préoccupation ya mu am ñeel nag chômage bi ndax kat nag perte d'emploi yi nga xamante ne si ni nag ñu ngi koy gisee ci semaine yi rek ñu daal di wees ayu bési dal li nga xamante ne si mooy chômage yi dafa nag daal di gën a yokk chômage si daal fi mu ne nii daal mu ngi mel ni tuleeg male ci dëkk bi ndax kat nag gars yi nag nee nañu à tout moment ñu ngay licencier rek moom moomee nag mu daal di jukk jëm ci réseau social boobee nga xamante ne si ni nag X lañ koy woowee mooy ancien Twitter di fa nag daal di wax nee na nag le droit au travail est un droit humain fondamental dont la violation impacte directement la jouissance d'autres droits essentiels maanaam daal képp ku ne rek dafa am ak yelleef yu nga xamante ne si ne da nga koo am mu ñeel nag sa liggéey képp ku nga xamante ne si ni rek doomi aadama nga da nga am nag droit daal di liggéey ba tax na nag bu fekkente ni dañuy salfaañe say droit rek yëf yi nag dafay nag daal di doy waar bu baax a baax fi mu ne ni daal moom moomee la muy ñaax sax nag mooy waa nguur gi mooy nag ñu daal di dimbali jeunesse bi waaye it nag ñu daal di dimbali ñi nga xamante ne si ni nag ñooy liggéeykat yi ngir nag ñu daal di am la nga xamante ne si daal mooy ay liggéey waaye nag ñu daal di am ku leen teg loxo jëmale nag ca la nga xamante ne si mooy entrepreneuriat maanaam daal ñuy mën di investir waaye ba tey sax nag ci xibaar yi ñeen langue politique yi coalition Dionne ñoom ñoo ñu nag abrogation de la loi d'amnistie totale daal fi mu ne nii daal mu mel ni nag ca loolee la ñu ànd ndax kat nag démocrate juste et ouvert pour une nation de l'éthique muy waa coalition Dionne ñoom ñoo ñu daal di waa coalition Dionne démocrate juste et ouvert pour une nation de l'éthique daal fi mu ne nii nee nañ daal dañoo am tiis ak ñàkkare nag jëmale ko ca la nga xamante ne si nag mooy adoption proposition de loi boobee nga xamante ne si nag interprété loi d'amnistie bi nag moo ko danga daal di tax a jug te nag kii di Amadou Ba daal di koy nag dugal ba nag en séance plénière mercredi bi rek ñu daal di wees nag ñoom ñoo ñu daal di koy def li nga xamante ne si nag mooy vote ba daal di koy voté ngir nag fas yéene koo adopté nee nañ daal loolee nag daal menace la ngir nag sécurité li nga xamante ne si nag mooy sécurité publique maanaam daal sécurité askan wi li nga xamante ne si mooy cohésion nationale maanaam daal jàmm ak salaam gi dox ci diggante sénégalais yi fi mu ne nii daal loolee nag daf koy daal di menacé ba tax na nag ñoom ñooñu daal la ñu d'accord daal fi mu ne nii mooy ñu def abrogation totale ndax kat nag jàmm daal di dellusi ci réew mi nee na nag je cite ka doon wax sax nag mooy coordonnateur ba nee na nous exigeons l'abrogation totale de cette loi dangereuse qui menace la sécurité publique la cohésion nationale et la stabilité du Sénégal fi mu ne nii daal nee nañ nag li gën a ñor nag askan wi daal mooy nag ñu daal di nekk ci jàmm nag ci la lépp xaj ba tax na fi mu ne nii daal du ñu nangu dara lu nga xamante ne si ne nag dafay daal di perturber wala nag muy daal di menacer li nga xamante ne si nag mooy cohésion sociale bi nga xamante ne si nag moom la ñu nag daal di xamee ba tey te fi mu ne nii boobee loi daal lu dul féewaleeg xaajale nag du ko daal di def ba tax na nañu ko ne tasar ku ne nag daal di jël la nga xamante ne si ne nag moom nga ca daal di moom wax ja nag daal di jeex moo gën nag pax loogi di jël di def li nga xamante ne si nag mooy kumba am nday kumba amul nday di dóor doom di làq doom waaye it ba tey sax nag ci ay xibaar mu mel ni nag tey ngeen dee tayaati ngeen dee bañ doon wax nag ña nga xamante ne si ni nag daal ñoo nag addictif pari foot yi fi mu ne ni daal jaxle nañu njàqare daal nañu kiiwee ndax nag la nga xamante ne si ni daal mooy yooyu application kenn gisatu ko mel ni nag ni kii démb ba tey nag ab rumeur daal dafa am lu nga xamante ne si ni nag rumeur bu doon circuler ci li nga xamante ne si mooy réseaux sociaux yi ñu naan nag suspendre nañu la nga xamante ne si mooy application 1xBet ya nga xamante ne si moo amoon daal ci réew mi ba tax na nag daal yëf yi daal mu mel ni nag mu ngay far nag nekk dëgg ndax kat nag boo duggee ca la nga xamante ne si ni daal mooy application Apple Store ya wala nag fële ca Google Play Store nee nañ daal amul benn trace bu nga xamante ne si ni nag plateforme yooyu mu nga fa maanaam daal boo ko tapee nag doo ko gis loolu nag sax nag la gars yi waxta nee nañ nag du 1xBet bi kese nag yëpp yu nga xamante ne si ni ay application de pari foot la woon rek fi mu ne ni daal mu mel ni nag dañ la naan daal yëf yi disponible ci li nga xamante ne si ni nag mooy sa dëkk wala disponible ci li nga xamante ne si ni nag mooy sa région loolee nag sax nee nañ daal boo ko bindee nag loolee lañ lay wax ba tax tam fi mu ne nii daal gars yi daal la ñuy bëgg confirmer daal mooy que ne nag application yooyu dañ koo tëbal wala nag dañ koo interdit ci réew mi wala nag ñu nga koy bëgg nag daal di commencer interdire ci réew mi ay ca mbokk yi li ma fi sandi woon ci ay xibaar ñaanal leen kenn daluk jàmm sama gars yi ziare ci lu ngeen nekk waaye yéen a ngi si jàmm j'espère que yéen a ngi am ci jàmm yéen a ngi am jàmm bu baax j'espère que aussi yeewu ngeen ci jàmm te bu ngeen yeewoo ci jàmm rek da ngeen di tapé xool seen revue de presse Sénégal Info ngeen xam li xew ci réew mi door
continuer mu ngi noonu sama gars yi nuyu naa leen de ku ci mel ni Lahat Diop nuyu naa la bu baax a baax Mahamadou Lamine Signaté nuyu naa la yow aussi tamit Abdoulaye Diop maa ngi lay nuyu bu baax depuis Mauritanie moom nee na Saint-Louisien la mais mu ngi Mauritanie maa ngi lay nuyu bu baax a baax Bassirou Samb sama doomu baay aussi nuyu naa la bu baax a baax jërëjëf ci ñaan yi Abdourazak Seck nee na la tudd waa maa ngi lay ziar Abdourazak bu baax a baax j'espère que yaa ngi ci jàmm yow tamit Kevin Meysa Karim Fallou yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax macha allah amuñu seen fay Kevin nee na moom dafa julli si Sénégal après récupéré wagul woon puissam moo tax ma gëj ko dégg Kevin j'espère que yaa ngi si jàmm bu baax a baax ba sa julli neexoon na fii ci Sénégal rek mais man tey li ma bëggoon ñu waxtaanee ko sama gars yi mooy l'avènement des malades mentaux yi nga xamante ne si mu ngi jobaaj mu ngi ci réew mi mais yéen gars yi tiitu leen un deux rey na diw un deux diw rey na ko xel mi neexul un deux diw rey na diw xel mi neexul mais yéen loolu tiitu leen ci jaaxlewu leen ci Ansoumane mooy ki nga xamante ne si mooy moo yor wàllu yooyu noonu fi mu ne nii mooy suivi des malades mentaux fi mu ne moo ko doon wax mu ni yàgg na wax ni que l'avènement des malades mentaux dina am ci réew mi day metti day yàgg rek mais dina fi am parce que autorités yi jëluñu li nga xamante ne si ni nag mooy seeni responsabilité centre yi fees malades mentaux yi di taxawaalu ci mbedd yi parce que liñ leen di laaj dafa cher liñ leen di fayeeku dafa cher xoolal ki rey fële Géejawaay ñaari nit te da doon bind lisam naan diw dinaa ko rey diw dinaa ko rey diw dinaa ko rey ñu koy sàgganee takkuñu loxo yi defuñu ko jénguñu ko defuñu ko dara ba mu xëy rey leen rey fa ñaari nit ñu ni moom raffinerie bu Mbaaw la nekkoon mais faute de moyen parce que 100 000 francs lañ doon fay chaque weer mënatuñ ko ñu bàyyi ko mu ñibbisi di taxawaalu ci dëkk bi mais allo quoi mais malades mentaux yi nañ leen jël en charge gratuitement fi mu ne nii état moo leen war a jël en charge ñooñu fi mu ne nii boo amul moyen fay leen danger public lañ ci réew mi ci ñun lañu bokk dëgg la mais ku àndut ak sa xel fi mu ne nii ak xale bu xamul dara yaayam ñoo yam la ñuy def duñ ko tey sama gars yi nañ leen seetaat bu baax pour li nga xamante ne si nag mooy suñu santé publique suñu sécurité publique parce que ku mu doon yow di yow à tout moment mën na nekk ku nekk mën nga xëy ñu fàdd la yat wala ñu xaañ la birig wala dara te du mujj fenn en fait parce que dañu yor li nga xamante ne si mooy ay këyit mais attends centre psychiatrique yi nañu ko yokk sama gars yi man loolu laa ci xalaat yéen bu dee am ngeen ci beneen xalaat jox leen ma ko ci commentaire yi parce que man commencé naa di dépasser wu par les choses saa yoo xëyee rek kéenee de moom ñu ni xel mi de matut moom de moom def na jëye ñu ni jëye jal na def ñu ni rey na de du mujj fenn xoolal la ressortissant ba nekk fële Mbour ndeysaan ressortissant français bi ñu rayoon même chose dof bi aussi nekk di perturber baleen ma ci kàddu gi dof bi ku nga xam ne xel mi matul di perturber ñu boole ba sonn kenn faalew leen ba mu xëy jam ko mu di du mujj fenn parce que moom aussi am na këyit kële fële Louga la woon non Linguère autant mu rendi cousinam dagg li nga xamante ne si mooy ay cëram mujjul fenn parce que lan dafa dof keneen ki mu rendi jabaram ci kanamu doomam te jabar jàng ëmb ba am 9 mois mais yéen tiitu leen ñu ne Alzheimer la amee Alzheimer feebar ba moom da ngay fàtte à tout instant mu ni moom ba pare ñu yëpp ko tribunal mu ni moom xamul lu xew kii nii ci étudiant bi rayoon ci yoon bi fii nii nag ñaari nit ñi ak brique jékki-jékki rek jël oto muy daw nga jékki-jékki jël brique dóor ci ak vitesse oto bi ni muy dawee brique bi ne teel bëtt pare-brise bi dugg fekk nit ki ray ko mu def ko ñaari yoon ba 3e fois bi lañ ko door a maintenir mais sama gars yi nag jug jot na nañ jug balaa wees nañ jug de man de loolu laa ci xam fi mu ne nii état na defar ay centre psychiatrique ñu recensé dof yi ñi seen xel matul ñi nga xam ne daal seen xel matul tey jii nii ñu jël leen ñu yóbbu leen ñu faj leen bu ñu leen fa internet tey jii faj leen bu ñu wéree ñu génne leen ñu amaat li nga xamante ne si mooy insertion sociale naam du yomb mais mu gën métti na nag ku ne bu sañoon doo am doom tey jii ñu naan kii de xel mi matul wala kii de mu ngi def ji mais nag nañ ci teel a jukk kuñ ci mënta internet par faute de moyen ñu yóbbu la ñu jéng la wala ñu takk say loxo am na ay sëriñ yu ci aay ba yow mi doo dóore doo gaañaate mu gën quand même ñu bàyyi la ngay gaañe si mbedd mi yow ngay ruus quand même pexe daal war na am lu ci mënti di am pexe war na am moo gën daal bàyyi nii comme ça nit ñi nga xamante ne si seeni xel matul ñoom comme ay xale lañu rek parce que seen xel matul ñuy dox comme ça jékki-jékki sa xel nekk ci fàdd nit nga fàdd ko wala jékki-jékki sa xel nekk ci dóore nga dóor ko loolu quand même nañ si jug sama gars yi nañ leen ci jug bokk ay ca ziaraat naa leen bu baax a baax yéen daal bu ngeen ci amee benn xalaat bu nga xamante ne si jàpp ngeen bu ko état bi defee wala boog benn solution bu ngeen xalaat ne buñ créer association ngir dimbali leen wala ay subvention nit ñi di participer sax état mën a jël li nga xamante ne si mooy loxo teg ko ci ñu mën a sauver ñooñu sauver waale aussi ñi nga xamante ne si mooy askanu suñu gaal parce que bu ñu sauver ñooñu jël leen teg leen dans de bonnes conditions ñu nekk di faju te duñu dóore duñu gaañ kenn kon tamit Sénégal lañu ko defal askan wi lañu ko defal ñi nga xamante ne si ñu ngi fi di liggéey lañu ko defal parce que fi mu ne ku ñu gaañ da ngay dem nga toog ñu yàq sa liggéey wala ñu teg la coono rek parce que fi mu ne nii ñoom dañu am seen i këyit
ba pare kenn mënu leen ci tëj, n'est-ce pas? Ba tax na daal nañ ci teel a jug aussi tamit ñuy fagaru di moytu ba keroog ñuy am li nga xamante ne si mooy solution. ay ca ziaraat naa leen bu baax a baax, bindal leen ma seen tur ak seen dëkk yi nga xamante ne si yéen a fa ci commentaire yi. Yeya nuyu naa la bu baax a baax, borom Gabon Brésil maa ngi lay Brésilia ko fan la sax capitale bi je sais plus, j'ai oublié. maa ngi lay nuyu bu baax a baax Yeya, mais képp ku nga xamante ne si nii yaa ngi may bàyyi xel rek bindal ma li nga xamante ne si mooy sa tur ak turu dëkk bi nga xamante ne si yaa ngi ñu fay seetaane. bu fekkente ni nag yaa ngi Sénégal yaa ngi ñuy déglu, bindal ñu li nga xamante ne si mooy turu région bi nga xamante ne si nag yéen ñu koy bàyyi xel. waa Lougaloo ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, waa Saint-Louis aussi kenn demul ngeen des, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar aussi tamit ziar nañ leen bu wér a wér. ay ca jaa ngeen jëf ba suba incha allah.